Kon ñu tajju suñu mbokk daba baro mu ñew sur scène. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sang wi ñu ngi lay ziar di la ñaanal guddu fan ak wërgu yéram. Mu melni tay fi wërta yom comme que ñun ñoy sargal suñu goor gi kon fi wërta yom nañ and ak mom diko sargal ci xol yu sedd guuy ci waaw neex comme que fi lew nañu dom acca loxoy ma gis ñen ñep la bëgg ci seen loxo képp kuy soppé a cheikh sidi mohammedul mustafa ci rek ma lay ñaan ngay jug ñu sargal suñu goor gi comme que amuñu gudul mom amuñu leneen lu dul sargal ko kon jug leen yeen ñepp ñu sargal ko
Assalamualaikum warahmatullah. Ana sampai Serigne Moussa Faye. Merci.